mu ngi ci biir eggal fa saa man dam yii ay waaye ndu Samba comme mu ne mi dalul xel rek problème mu àdduna yi nekk ci ay jule nekk ci ay business nga ne waxtaatal nii di nelaw yow kay dee tax nga pataaman ma sew moom amul lii la nga dara tax lu ngi fekk ne nelaw nga koy yeewu baadoolo bi yow tamit lan ngay nelaw lu ma dul nelaw mën naa nekk ci dëkk bi di wër xaalis di lijjanti lu nu yor ah di wuti yow nga tëdd di waxtaan di nelaw ba heure bi ak a yomb maa ngi xaar ba nga yeew ah da ngay tëdd yow kii dafa may lan moo dama lay dóor de yow xam da ngay bëgg a dee damaa bëgg a dee personnalité laa la indil ku am alal ah borom parking oto ngay nelaw ban personnalité gën ngaa ngi ci salle bi yow koy kon toogaay am danga koy toppatoo mu dugg ci douche bi sax mu solo dëgg la waaw defe naa ma jox la surprise bi ma la indil surprise laa la defal kon may mun a yow munoo maa gën a gore doo ma defal dëkk di ma defal lu baax gémma ñu may ma bu yàggee day xasaw waa ji dama daan may xaalis yi ma daan may ma di ko dee ci laa dajale jëndal sama boppu périg jëndal la périg yow yaa ma jëndal périg laay bilaay yow daal waaw master Zeng ci ajaaloo mu périgam yi ban fa demee yooyu nga doon joxe waaw ma xam ne bëgg nga ko rek ma dem fa jëndal la ko xanaa dégg nga gis nga ko nii waa nii la ñaar yi rek 200 et quelques mille yu manqué quelques mille laa ko jëndee laaw kon dépensé nga xaalis sonn naa di waaye noonu la nag noonu lu ko jar ko jar dëgg la kay boo kontaanee rek baax yii déggoo li ma la yow kay xamoo li nga def tey mel na ne may nga ma 1 million ndeysaan c'est fort c'est les émotions oui ma waaye nag kii man kay dama ni xaw ma sax nu ma la ko wax dama la ko rusoo na lu xam mbaa jàmm yaa ngoone lu jot yaa ngoone ku yaay bi dëkk Icotaf yow sa xarit la sax lan moo ko jot dara jotu ko kay facture courant la am sànq ci téléphone jooy sax def na ko ñu déjji compteur ba dafa yore njaboot gu sew yow yóbbu nga sama fi loolu da di dara yaa ngoone bu amee problème doo ma ko wax 90 000 la di ba ci lan nag nit a gën xaalis dëgg la ay itam te yaa ngoone daf maa bëgg sama xarit la danga koy fay léegi dama koy fay kay même moom bàyyi li nga def damay rus bàyyi li nga def xoolal boo demee nga joxal ma ko lii yaa ngi dégg 100 000 francs la nga ne ko may mën a nee na waaw nga jël ko facture bu mu amati na ma ko na yónnee man maa koy fay bés ni ki tey man maa engagé fay ay facture kontaan naa dama ko topp moo gan gi nag defara ko njarum soow wala fii maa ngi ñëw maa ngi sangu léegi nag gan gi kay naa ko toppatoo man kay mu yéen kon yow toogoo wa yow ay yow mi baal ma de yow ma ne la toogal nga ñëw taxaw nii dëgg te yar dee nga am ba léegi eggal toogal merci beaucoup mu yéen laay la cey aka jafe li nga def nii am xaalis ba pare oyof toll ba mel ni mbaxana daaro mu sànni téléphone allo waaw dee du daaro man la may mun a waa ajaaloo ndeysaan daaro sax mu ngi nga ni d'accord waa gis naa périg kay rafet na macha allah rafet na trop périg bu ñuul bu gudd bi rafet na macha allah ndeysaan Adja Adja jërëjëf yow moo awma sa fay mën nga bàyyi ñu jënd périg yi nag yow tamit nag vraiment kontaan naa trop parce que lii nii mosuma ko am parce que yàlla dafa def ne aéroport ba laa xam port ba buntu oto ba ak parking ba dëgg la moo tax tey bi mu ñëwee fii dafa mel ne dama nekk ci beneen àdduna bilaay beneen monde bilaay vraiment yaa ngi ci beneen monde de fii xaaral ma indi la lu sedd nga naan toogal ma commencé nga bi mujjee fii mooy àjjana lu ndax léegi ñu commencé ngan gi waaw gan gane la dëgg neexu surtout nag personnalité bu mel ni yow dignité te yëgoo ko gis nga ngóor bébé la boo ko naxee yaa ko moom problème yi bari ci réew mi boo amul fooy wér di bokkatiku di dindi sa stress ñu lay kafloo ko rek ak di la def yu baax dangay gaaw a dee de góor gu fi gàtt fan problème a ko tax a dee maa la ko wax vraiment fii neex naa noppaloo neex naa noppaloo trop mujj yor xaalis taxut a noppalu ko borom alawa ni siiw nóol bañ a yor dërëm taxiram dal lu leer laa la wax ndax ay problème maa la ko wax merci
mooy sunu jànq bi ma la doon wax. naan la mbër mi koy takk. man mii lan ko ndeyale maa ko war a ndawtal oto. incha allah. maa la may oto nga ndawtalee ko. ndeysaan moo xëy suba ba ngoon di maye oto taxul mu jeex. boo ma mayee oto de. bu la neexee bul julleeti bul ñaan. soo taxawee nii rek sa aajo faj. bul jullee man mii maa ko def sama digganteeg yàlla rek sama xarit la. sama xaritu benn bakkan la. naa. merci beaucoup. dërëjëf. yow kay bu la dara naqari. man boo ma defalee loolu rek bu soobee yàlla sa xol dina sedd man maa la fi nekkal ma ci kër gi rek ma nekkal la ci naaj bi xanaa neex. bu soobee yàlla wax lu ne dama koy def. gëm naa dee ndax dina lu def lu ne duma ko wax. xam naa loolu. ku fonk kàddoom ci kanamam ak ay waxam nga koy xamee man gëm naa la man mii maa la gëm te man borom tuur laa ku ma gëm noonu la. salaamaaleykum. maaleykum salaam. xanaa dégg nga. kontaan naa waaw mu ngi noonu de. ça va ça va bien ça va bien merci. sant bu baax. ça va. maa yàgguma nag. non yàgguma. nga baal ma xam nga ñun jigéen ñi bu ñuy defar dañuy xaw a jël temps. dëgg la dëgg la. kontaan naa trop. de laa la ko waxee woon naxuma la de Maymuna El Hadj la tudd El Hadj Maymuna aan duma la ko nëbb nag ay jalooreem laa lay wax kii defata la yàgg naa def namul dara ay parkinu oto lakk jeexalu ko alalam na xaw ma nu mu toll oto bi mu gaaree ci koñ bi fees koñ bi la def man ba ma ci duggee damaa amoon yaram bi ma wàccee laa jeex. moom fan la parking am nekk. parking am fan la nekk sa parking nekk. bon samay parking bari na. parce que région yëpp am naa fa ay parking. macha allah ci business boobu laa nekk. parce que damay dem fu nekk fu mel ne Japon. États-Unis dëkk yi ma dul wër bëriwul. di wut foofu ay oto. macha allah. te wax dëgg yàlla nii ma leen gisee nii yéen ñaar. ay soxna yu am maanaa ngeen yu jongama ngeen macha allah. te dafay jaadu yéen ñaar ñi ngeen am ay oto. dëgg la lay moom rek moo ñu manqué woon. ndeysaan. moom kese ndeysaan. ngeen baal ma de. non non parce que dañ may woo rek. dañ may bëgg a loué ay oto. waaw te tey moom du ma loué kenn oto. ku bëgg oto tey doo am oto. waaw bu dee kenn oto. am naa sam benn xarit bu nekk Japon. bu ma jógee fii dinaa ko woo. mu dugalal ma ñaari oto. pour yéen ñaar. alhamdulilah wax na ma ko dina ma kay dina ñu may oto. alhamdulilah lii neex na. waaw yàlla na sant. neex na kon daal ñu kilifa la ñaan. ah ñun rek kii dafa doy benn. kii day nee naa la tey am nga gan. wallaahi mais yow lan ngay def. man defuma dara wax dëgg yàlla. defoo dara dara non dara non dara. defuma dara. ah non non. liggéeyu comptabilité mun nga ko. ah da mus naa ko def de. Mus nga ko def waaw mus naa ko ah def. mais ça fait l'occasion bu ko defee sama ñaari parti nii mu jox ko mu géré ko. ah yow lii gën naa neex nag. ndeysaan. moom sax nga ubbil nañu ay portal. nëbbuñu boppam dégg nga li ma wax sunu problème ko fi taxatoo. na ca dal déedéet nag teel na wax moo déedéet dama garaawul kii am na problème maa ko fi indi xanaa wóoluwoo ma loo ko wax mu faj ko lu mu la wax def ko wax ko sa problème daal ak a bari kersa. bëri kersa bëri kersa mais nag kersa moom bëgguma ko sama diggante ak yow ndax bu kersa amee sama diggante ak yow am na loo xam boo ko bëggee ci man doo ma ko mën a laaj te damay bëgg nga loo bëgg ci man rek laaj ma ko ma def ko moom sax du dara sax dafa am benn xale bu ma joxoon waaw ku ñaan Sadio billaay léegi bi ñu ma ko joxee xam nga xale yi rek dañoo yemul ndekk de sama dëkkandoo bi ci kaw dañoo nekk di nobante ba mu ëmbal ko billaay wallaay day bu ko ëmbalee daal di bañ ëmb bi nag léegi daal yàlla may na ko mu am doom bu góor doom bu góor la am ma ne rek dama koy tudd comme que ñëpp bañ nañu responsabilité ma nekk papa ji rek góor la waaw tuddee ko ko loolu laay def sax baay bi amul jom natt xew buñ ko ngéntee kay tuddee ko ku nu neex fu mu ñu woo ñu wuyu ko naa tur bi te incha allah lépp lu ci war man dinaa ko ci def te balaa mooy jóge fii dinaa faj seen soxla incha allah kon daal ñun ñu tëdd bu ñu tëddee nelaw suñu gannaaw ba na neex yow daal na la yàlla fay mën nañ laa wax suñu soxla nga bañ koo tànkal sant ba sax nan la maaleykum salaam El Hadj waaw kon El Hadj oto bi day daw ah ba pare ma lay woo sa téléphone di sonner dans le vide ok c'est bon at laa la waroon a def 15 heures. soxna si ci naka xamoo ci naka ci numu xanaa sa jëkkër la kii moom mu wàccee léegi fii ci oto bu tooy xepp man xam naa ci dara ba pare mu nekk personnalité bu mag yor parking na nga koy totti la lan la def. parking oto. waaw xanaa beneen parking waaye parking bi moom bi mécanicien la moo may defaral sama oto.
merci. yow ki yóbbu na caabi oto bi dëgg la kon. Elage yow mécanicien nga wala jaaykatu oto nga. mais yow kii na bàyyi soo mi El Hadj waxal yow mi gàcce gi sërëm ñay sangu la kat ah El Hadj doo réagir kon takk nga ci rip ki lu ko dal man naka jekk bi ma la xoolee ak sa ñuulaay bi mel ni xiinu wax set laa ne ngandu maamu mécanicien nga billaahi bàyyi nan la ak yàlla bàyyi nan la ak yàlla lakku mécanicien ak fet gi muy def. di ko meññee rombal lan la ñuy meññee yow xam nga ni gàcce jeex na Sénégal nit ñi gàcce dañ koy sangoo nii comme ndox ci lan yow Daaru am nga loo wax. yow Daaru lii lan la kii mooy kan ak foo ko xamee. kii keroog la mooy bi taxi grève taxi manqué comprendre ma auto stop ko mu yóbbaale ma mu yóbbaale lu nekk ngi ci. Daaru kañ ngay soppeeku. ah bu ma ne bàyyi li ngay wax yow sànq la Adja Lo woote ci sa téléphone man maa ko décroché. Adja Lo lu mu la wax. dangaa bëgg ma yegg ci. déedéet bàyyi ma ay affaire sos la rek bul ko gëm de bul ko gëm muy ma kii nit ku bon la kii billaahi dama koy dabi su ma ko bàyyee mu dem dina yàq yeneen jigéen xam naa li ma la wax nax nañu te day nax ñeneen man xam naa li ma la wax. yow ba pare wuy ma toogal kii àll mbay moo ko présenté temps bii di passé. am na loolu ko place dafa yàgg kon yow bi ñu ko xamee yàgg na. waaw ñu am na ay encore 5 jours yooyu noonu rek. 5 jours waaw mës na fee ñëw. ñëw na fi benn may mu 200 000. dem na taxaw. yow loolu nëbb nga ma ko de. lan mooy loolu. luy loolu lu dul loolu. nga wax ma ko jox ma saay. ay loo ci mën a dégg kii gar mi la. dama ko dégg muy wax sànq téléphone. di waxaale benn oto mu dégg ko mu naan 30 millions la mu naan ko wàññi ko. nga kon ma nga ca oto ya. nan ko ñaan. mooy sax mooy li njëkk sax. luyaas bi daa metti. ma def ko samay façon. waaw. mu may ñu ay terrain. xam lu ma bëggoon. nga def comme kuy défilé. waaw bu ko garaam bi xawee soof tuuti nga summi ko sol beneen. dégg li jaagar rek kuy ngénte rek wala kuy kilib. jeex na. daa yaa xaaral ma xool kii si. mbay dibi. may ju fan mbay dibi la ma nga ni yàcc ak dibim ko nag mbay ju bari fari mi ne naa ko de. ok 26 millions ma jox la ko d'accord non boo décider rek tu me fais signe waaw je reste à l'écoute d'accord ok merci salut. oui ça va. ça va. ça va bien. xool ko mu mel ni pommade bi ni diwee dënn nii. mais kii nag. yow bu ma demee ni kii Mbaye lan laa la waxoon. néewoon Mbaye man bëgguma ku ñëw sama kër à l'improviste comme ça. mais si c'est ma maison non. bu nekkee sa kër nag boo ñëw doo jël sa téléphone woo ma. mais y'a quoi. amul benn loolu bëgguma fi benn coow nag yaa ngi dégg kii ci saal bi daaru lay seet te xam nga yow daaru jubóowu leen léegi demal ba ngoon après su demee naa la woo nga ñëw. guddi ngeen di lekk amu leen jot. si mais quand même lekk nañu. lekk bu baax sax c'est bien. mais mon frère nga def ci ndànk quoi. pardon. non tey ci quoi. bii ko war ngoon boo ñëw ngay naan. donc man je m'en vais. ah mais yéen a ko toog nag. mooy seen client yéen a war a xaar nag ngeen mais gaaw na mer ah. dafa gaaw a mer. gaaw na mer nag gaaw na mer. Sénégal ak bànneex bi fi nekk. kontaan ku fi wut mer yaa xam. tey moom dafa mel ni maa ngi feneen quoi. man mere naa la. ah loolu di bi lekkoo dara. si lekk naa ngi tamit. tu sais ñun bu ñu xëyee naan dose
ah. waaw du ñu faral di lekk bëccëg bi noonu quoi. ndeysaan café gi rek business bi la. soo moom xanaa du la def dara. moom kii cosaan la. day laaj cosaan la. kii cosaan la. gis nga ñoom boos yi. bu la ci kenn nax seen kaye seen bic photo yi ba ñuy toog teg tuuti benn ordinateur bu ndaw ak café. doos rek café rek. ça c'est vrai te li ma ci jaaxal li ñuy liggéey di sonn yëpp doomu aadama yi la. seen xaar dafa bari mënuñu koo lekk. nit ñee tax ñu sonn. surprise bi moom xalaatuma ko woon quoi sincèrement. yow yaa ko moom kat danoo delloo buum ca mboy mboy ka li nga moom lañ la jox. dëgg la ah mënoo fii ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam mënu la tëf téeméeri junni. képp naa ko yow tere daa naa ma ma wax wax. la lool gën a nag. neex barki démboo Njaay la ma dër 200 000 danga may nax ne ma crédit kese waaye yow crédit 200 000. yow it kii loxo ci poos la. yow daal autoroute à péage yaa ko gën a taal. dégg loolu. am na loolu am na luy ñëw. am nga loolu crédit la. liñ laa lay wutal. déggal lii ndeysaan moo dafa baax te liñ yàlla. laa lay wutal. am taraanga ba pare oyof jafe na ci jamono ji. laay ku diis di. excusez-moi. téléphone yi moom nii la rek. amul problème. allo. oui. conteneur bi ñëw na. comment ça conteneur bi ñëw na. non mais attends Lama tu te fous de moi wala lan. conteneur bu ñëw démb nga toog ba tey nga naan ma ay conteneur ñëw na mais qu'est-ce que c'est que ça. léegi ñaata la wax ni moo koy génne. 13 millions. léegi nag ñaata moo fa nekk. nga ne 8 millions. raccrochel maa lay waat léegi regardez-moi ça. xale yi de noonu la maa jégalu de. ah xam nga problème. parfois rek. noonu la situation oblige. business la daal naxanteel rek xale yi moom xam nga dangaa sedd trop moo tax. ndeysaan. allo. mais Ndiaye li nga ma def yow noo ko mënee ah. waaw mais laaj naa ko nee na ma 13 millions moo koy génn. waaye xam nañu def léegi baa ma jox la 10 millions après ñu door dàq la des. d'accord waa léegi envoyé ma ko rapidement ok. ba maa ngi jégalu de. je m'excuse hein. donc il va m'envoyer maintenant 2 millions. Aïcha waaw maa ngi fi rek maa ngi si yàmm kay. yow laa soxla kan ma. loxo. jàmm rek kañ ana na may mais mi ngi ci biir. mu ci biir waaw. xale bi mën a wax jàmm kan la ba mu jaaree. waaw mi ngi fële seen kër si Cap Liberté. waaw. mën naa koo gis ah da ngaa changé avis. te bu loolu sax waaye sa numéro bi ma joxoon moo ngi dox mi ngi dox waaw. léegi naa la woo ngoon nga ñëw ñu ànd ko dem amul foofu benn problème des na ci yow. waaw. ak war laa dem de waaw koy déggal jàmm. ana joge jege na la foofu waaw léegi joge noo ko mottalee en attendant mooy ñëw ana joge mi ngi sa wet waaw paas ma joge allo joge d'accord léegi j'ai 10 millions alors que nee na conteneur bi 13 millions la est-ce que mën nga ma ko compléter nga ni loo fa yor 1 million 500 mais loolu du mat day des ok. chérie yéen amu leen jot non grand comprendre na chérie dinaa xaw a yàq waxtaan bi de. vous savez daf ma ko war a envoyer. te il faut ma dem récupérer ko à la banque lijjanti li des
pour mën génne conteneur bi quoi. waaw mais tax na ngay dem bu yàq waxtaan bi. ñun dañoo commencé ak yow pare. teraanga gu mel nii xam nga su ma ko fi bàyyi rek daraa tax. parce que fii moom comme ni nga ko waxee rek àjjana bu ndaw la. je suis obligé de partir. parce que foog ma lijjanti ko quoi. oui jàpp ci rek. non c'est très urgent xoolal day xam ni ñu def. baal ma ñëwaat. chéri xam nga la ñuy def attaaye baa ngi ne ñuy teg pour yow mënoo koo demee noonu te Olof Njaay nee na ki la ubbil boppam mënoo koo fay. yow danga ñaar dugal ci sa bopp ñu dugal ci suñu bopp. léegi benn famille bi la amatu ñu nëbboo sa xaalis suñu xaalis sa xaalis la. comme que problème 1 million 500 nga yore. man yore woon naa fii 600 000 ak 500 000 yi ma may muy 1 million 100. ah ñaata nga doom day non chérie attends jamais yéen maa leen war a jox. man maa war a jël seen xaalis yéen su ma leen joxatul war leen ma jox. non déet non ça je refuse. non attends excusez-moi. non war naa jël seen xaalis yéen maa leen war a jox. sa xaalis la daanaka 500000 yi ma may moo fi nekk ak 600000 yi ma denc dangay dañ la koy jox nga lijjanti moo gën nga dem di ko wëri feneen kay daar ñaata nga yore foofu ñaata nga yore. man mënu kii ay ngay def jox ko li nga yor. dama ne ñaata nga yore foofu daaru. 200000 yi ma mayoon. ak 100000 nattu mbir Fatou Diop bi xam nga sama yaay digganteem ak natt. lu ma ko laal la ñuy def daaru yore na 300000 man yore naa 1 million 100. su ko defee muy 1 million 400 xaaral ma dugg ci indi nga xaalis. bul bañ nag nangu rek itam boo defee la man damay gis sama bopp. d'accord naa mais à une seule condition aussi bala may dem ma bindal leen chèque bi. amul benn problème ñu retiré chèque xaaral ma dugg jëli. d'accord c'est vraiment bilaay garaaw vraiment mënuma leen fay. ma pour ñu waxtaan. lu ma la ko nëbb ni nga may gisee nii yàlla moo dogal damaa bëgg xaalis maanaam dan ma koy waxal sax xam nga li ma daal du sama jikko wante du may maye tax mu ma di joxe dan may jox kon xam nga li ma bëgg a def metti na waaye dafa fekk ne ku say morom jari bay boo jarul bay njëgu bay. waaw mag ñu wax nañ ko. dëgg neex te yow yaa ñu ko ji sax nit ku baax nga waruñoo fekkee sa problème gis nga ko nii bari na loolu tamit te kii bàyyi garaaw amul problème dañ koy def benn affaire comme genre jël bukki suula bukki maanaam mu am pourcentage. pourcentage xaw ma nan lañ koy. intérêt nga ko bëgg jeex na intérêt 300 la. fay ma 600. ah mais loolu amul benn problème. jeex na bu ko doon mën a yëg. non loolu xaj na sama diggante gi. merci beaucoup merci yow nit ku baax nga. loolu amul benn problème. kon xaalis bi lew na la dong. non mais ñoo ko ci boo ko fayee jërëjëf. amul benn problème. ñàkk oto tax damaa nar a dox ba Pikine. pardon. mujj aw ma paas sama saag bi laa bi di jox la ko ndax gore de gore des fois mu lor la de. j'espère que lii mën na paas. boo ma ko mayee mën na paas yaa ma ko may bokkul ci bor bi. bon bon suma diggante. merci jërëjëf bu yokkoo nit neex. ndeysaan. vraiment. kii meen Njóoba ki ma naan la moom natt bi. waaw. xaalisam laa la jox 100000 am boo ma ko delloo woon nga bañ koo boole ci leb bi. jëlal. yéen ngi waxtaan. ñu ngi waxtaan jox naa ko 300000 waaw. ci àlla meilleure copine non. xaalis baa ngi 1 million 100 yaa ngi comme ni ma la ko waxee na xool jëlee sa temps. boo lijjanti ko ba pare rek soog ñoo ràmm. bu xelam dalee ñun ñu lëj di moom bu lijjanti ko xanaa ñun ñu lëj bàyyi li ngay wax man kay sama xaalis nu mu gën a gaawee. bu wax loolu man suba boo mu mënee fay nga fay. naa leen defal chèque bala may dem. bu ko seeg def ko kii gan moom gan-ganati la. kii gan moom gan-ganati la. kii gan moom gan-ganati la. sëpp la yéen. sëpp la yii. waaw amaloon nag ak soow yi. C'est la police. Dugal. Mais qu'est-ce que j'ai fait? Tu es un voleur. Sàcc nga. lu mu sàcc kon dafa doublé sàcc gi taxaw. sama 1 million ak quelques mille. Et tu enfermes nga naan 1 million et quelques. Dugal waaye. Lève-toi. oui sax dina ko rek. yow na sën bi. muy mën a développé dafa yoraale suñu xaalis. moom la yore ci enveloppe bi. daf ko sàcc léegi. yéen ñaar bu ma ci kenn interpellé waat. ku ci bëgg am loolu la leer danga may fekk commissariat bu ma taxawaat fii kenn du wax ak man ok. d'accord ñu ngi ñëw. demal jiitu ma. wuy ma Adja Fall bàyyi leen bu ngeen wayaanee ba affaire yi ngeen bëgg a dem.